ko internet ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar leen taxaat seen wàccuwaay bu wér-wér di ñaan Sénégal yi na fi jàmm yàgg ñaan way dawlu suñu borom yërëm leen te xaare leen te àjjana firdawsi ñu feebar tëdd si hôpital yi si kër yàlla suñu borom fëgg seen bopp la tañu caabi féetee ginnaaw yàlla suñu borom may leen liberté ndax liberté dara dàqu 14 raisons yi fépp fu détenu yu nekk rek ñu ngi lay ziar bu baax a baax di jox sa wàccuwaay bu wér di wax Cap Manuel Sambour 15 maa ngi leen di bégee bu baax a baax a baax di jox seen wàccuwaay bu wér nee li ñuy wax chaque jour rek lamb lépp lamb la kaf la fo ree ginnaaw bu ñu jugee dem arène nationale tey ñu ñëw nag fekk si waat fii ñi nga xam ne ñenn lañ ci Liss Ndiago ñenn lañ ci Laurent waaye tey dafa am beneen coow bu fa bu nga xam ne dama xaa war a indiwaat ndax problème bi dafa bari quoi dina leer problème si loolu. waaye li ma tooñ waaye maa ngi nii rek sant yàlla gërëm Serigne Touba sponsor bu mag di bëggee ñu fekk ñëpp ay bas yaa ma gën a xam nooré Mboy Cissé ay père Paris Ndiol tàng ñaa ngi yëpp su ma liwee mooy juum bëggee naa ñëpp billahi ngeen amoon combat démb coow li bari woon gannaaw bi ngeen jëlee Lac Rose ñëpp ne Lac Rose wala leen ko woon jël ndax da leen ëpp doole da leen mën da leen dàq xeex lépp ñu jël ko jox ko Lac Rose. waaw loolu ñu ko joxoon Lac Rose dañoo xamul Liss Ndiago rek xam nga nee boo xamul di ko gis nii si image chaque jour rek waaw mun ngaa wax si moom loo xam ne nii xamoo ko te ñun ñu dëkk ak Liss yàgg ak Liss ànd ak moom si lépp waaw ñun xam nañ Liss Ndiago lu nekk si moom xam ne lu mu mën ñu dégg Liss mu ne ba léegi lamb xamagu ko fan la wékk loolu. lamb xamagu ko ñun xam nañ si dara ñun xam nañ mooy lu ma lay wax rek Liss bëreegul barki salaatul faatiha bëreegul la lam defoon diggante ma ren di seeg ba ni may waxee ni nga ne dem bëreegul barki sëñ Tuubaa bëreegul xam nga mbapat ak arène bokkuñu arène mun nga dem sax di sóoraale ñu ànd ne su ma defee lii kat erreur sax mooy loolu da nga koy teg si yoon mais barki Serigne Touba Mbacke lamb bu arène bu newoon comme mbapat nii ngeen xam ne Liss bëreegul barki Seydina Muhammad man de seetaan naa ko mbapat buun ten ba kon jeex na Liss nu muy xeexee nii barki alxuraan kay du ko raw lay bëri yàlla na ko cat seexlu rek seytaane sori ko barki Serigne Touba Mbacke yàlla bàyyi ñu dawal ba si kanam rek léegi bàyyi ñu fi ma xool démb mu def liñ suurale wuñ si woon si moom dóor mu daanu doonte suur yu koon si Lac Rose dégg waaw xeex bi Lac Rose ko suurale woon waaw loolu dëgg la mais man bett ma dóor mu daanu man dama woon fenn li tax nga ne bett ko da nga génn man xam naa ne Liss góosam boobu lu si nekk man xam naa ko kulóor Lac Rose sax bu ko encaissé wàcc xanaa jàmm nga noonu ten góosi baaxuñ yàllaa ko def si ñoom nag xam naa am na loo xam ne mooy mu yàlla la du dara loolu mooy mu yàlla la soo xoolee taalibe Baye Sidi Mbacke alxuraan gis nga góosi bi noonu la mel moom si të gis nga kon yow kenn du la wax ba mu ko laalee jos daa ut fu mu tëdd daa nelaw Liss Ndiago ba mu ko laalee jos daa nelaw naaru suxaas daa nelaw Lac Rose daa nelaw des na ñeneen damay dóore de kenn des de booy bi nee na du booy kenn mun nga xam mag si ay âge mais si biir géegu doo mag de moom mooy diriger lu ko bëgg lay def kon yow li muy wax da nga ko dëgg du booy kenn Serigne Bamba du booy nit Liss ko yaakaar ne sa booy la ndax nga sa bopp du booy kenn de magum boppam la Liss dofluwul lu ko war xam na ko bu baax barki Seydina Muhammad te si kanam tuuti ngeen di xam kii ñëwul si lamb pour naxante chaque jour mu ngi leen koy wax mu ngi leen kaa dégg nag nañ fi yàlla bàyyi ba si kanam li muy def ni de ci koy carte la mu ngi doon ay mbaar yaa ngi nii de soo koy mag yi tàng ñàng yi Serigne fi ñu toll nii nag ngeen jëm si bés seen diggante ak Ada Dakar non na fexee daan rek bu niinee sax du mu bëre na fexe daan bu nii ne sa bugum sa ngeen lekk avance waaye sa waay kooku xanaa déggalu ma la kooku yàgg naa toog si plateau yi man maa soxla pour bëre ak moom léegi àdduna ñëpp tegal leen seen bët dinañ xam kan moo soxla bëre sa morom ba tey yéen a ngi fas génn ko leen fas xaajuma ba fay pare yéen a may topp sax naa ma bëre boobu xaw ma Ada Fass xaw ma Ada Dakar ñëpp lañ ko dippee Ada Dakar léegi koñam Dakar foo mu dëkk moo ko moom waaw mën naa nekk kay koñam foo mu dëkk moo ko moom waaw foofu moom foo mu dëkk moom foofu ron temps central boo mu dëkk foofu noonu waaw moom moo ko moom à part foofu moom dara si dëkk bi te barki salaatul faare bi bu ko jàppee nga xam ko dawul dara barki salaatul faare ga dëgg nga Liss Ndiago mun ci Ada Fass dara waaye yow ku jàpp patron duma ko démb nga ma kay ko Ada Fass yow tamit gaay pël tamit bu ma xoolee loo gaay dama kontaan gaay patron laa cof amagul xolet nag dañuy waxtaan rek lépp waxtaan la patron laa duma waaw nga may kay ko Ada barki salaatul faare Ada Fass su ma ko jàppee jàppante c'est comment moom jàppante su ma ko dóolu bu mu nelaw si esaat bugguma mais Seexu Ada Fass jàppante lu Seexu moom moo moroom duma laa tuma moom tëdd laa sekkal moom da ngay wax ni est-ce que bu jour ba di nga ko def yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko tawféex ba arbi ne prix sama diggante ak moom loolu laa sekkal moom waaw léegi problème bi
fu mu toll. problème ban la si. ah sa diggante ak Lora. Lora problème ban. yaa ngi fi pelantoon kat problème téléphone. waaw man mi yóbbaale na sama bos. waaw fay na ma. fay na la. waaw kon léegi coow li jeex na. non coow li jeexagul de. déglu ma iPhone nag da ngay jël ba mu la fay nag la coow li jeex. mais iPhone laa ko jox. yow nga jox ko Ziwan. mu fay ma baa ma fépp. non non Ziwan nga ko joxoon. Ziwan man du naa ko yor Ziwan. maa ngi yor ma téléphone baa ma fépp laa yor ba tey man ma fay de. fay na la léegi bu ñu jafe-jafe. non garaawul coow li jëpp ma baal ko kon. waaw bu nga baal ko. ma sànq jël ñëw nee nga ma baal ko. baal ko mais baal naa ko suñu faal. baal nga baal naa ko waaw. kon moo. voilà. plainte bi nga yóbbu man maa yóbbul sama bopp plainte bi. kan maa def doom chef de quartier bi. dama chef de quartier bi daa feebar. yónni doom dama wan ko kër gi ma ñëw aw ma droit ñëw joxoon ko kër gi. waaye waroo woon ñëw da ngaa waroon wax soo jàddee ne demal ba foofu muy kër gi. yow loolu jëru sa téléphone. man daf maa ëpp doole. man de maa ëpp doole bàyyi muñ lekk garaaw bàyyi muñ lekk coori jëpp garaawul baal naa ko coori jëpp naa ko baal. coori jëpp garaawul waaw. baal naa ko waaw. am na combat de. waaw am na combat. waaw di ñaan ñëpp tamit gayen waaw ñu ñaanal ñu waaw jàppale ñu ñu ñëwaat si lépp te noonu lay demee si kàddu yàlla baaxam ñu dem dumawaat daanaat ñibbisiwaat mu neexaat. xam nga dama koy wax chaque jour dama koy waxaat tey ñi naan jàmm gën nit ñu baax dëkkuñu fi dañoo juum maanaam dëkkuwaay yëpp am na nit ñu bon dëkkuwaay boo gis am na nit ñu bon nit bu ñu ko fekk fu mu fréquenté mu toog rek nga giseel ko loolu baaxul si doomu aadama. ñun lii ñu mel nii barki salaatul faate xeebu ñu ko de nii lañ mel nii lañuy sante yàlla ndax bañ juddoo ba léegi nii lañuy dundee la wax ñunu bëy lu mu lan sax am na lu ko olof di waxee lu mu dundee ba sax sikkim waaw ñoo ngi nii de nii lañ mel ne ku ñuy bëgg si nii nga ñu bëggee ku ñuy bañ si nii nga ñu bañ ñun jàmm nga lañ dëkk ay doom Balésar rek on est fier de d'être Balésar nit la comportement nga ko si xool si ko lu la neex barki salaatul faatiha mais bis boo doon toogee rek nga xam ne kii nitu kese la ñun jàmm nga boo fi ñëwee dëkkoo fi barki Seydina Muhammad dañ lay teral teeru la teral la barki Serigne Touba gane la barki salaatul faatiha ñun noonu lañ mel mais rek wax yu ñaaw moom loolu mënul ñàkk waaw loolu mënul ñàkk waaw noonu la mënul ñàkk yërënte moo ñu gënoon foofu dëgg la wala dëgg si leeram la ñu bindee waxal nañ ko lu ne si àdduna mais lu ma waxoon laa waxaat nit boo nekkee jàmbaar da ngay sonn boo nee bañkat da ngay sonn ñun ay jàmbaar rek ay bañkat lañ barki Seydina Muhammad yàlla baax na rek yàlla nañ cat seexlu ñun ñëpp moo dem doomu aadama buy dund képp ko yàlla sàq ngay nooy yàlla na la cat seexlu jàmm sonal la barki salaatul faare même suñuy noon yàlla na leen yàlla defal jàmm barki Serigne Saliou ñun ay taalibe Serigne Saliou lañ moom la ñu yaakaar barki alxuraan moo luñ tiit duñu ragal dañuy xaale rek mu dem voilà yow kontaan si yow waaw mais liggéey la rek mais tamit liggéey la xaas boo gisee ñu fay la nga war a bëri sa naataangoo daa soxla nga soxla seen liggéey la bu ñu leen boolee ngeen war a bëri kan foofu noonu ñun fa la ñuy defaree xaalis waa jaamu gën biir phase la ñuy defaree xaalis pare guñ de suñu xaalis bëri ñu foofu dañ koy jëli barki Seydina Muhammad xanaa déggalu ma sëkkuma ñoom sax weccat xam na laa sëkk ak ñoom dem jëli du ma moom ñibbisi man maa dem jëli ko carte gab day ne dama lay fekk nga taxaw nii man nangu ko ñibbisi mooy comme lu ma doon def démb rek loolu laa sëkk ak ñoom barki Serigne Bamba Mbacke la carte ci kàttanu yàlla ak mbaaxam yàlla nañu yàlla suturaal may ñu ndam si barki Seydina Muhammad billahi ñooñu sëkk ñoom victoire xam lañ sëkk ak ñoom ñoo am défaite chaque jour si ñoom ñoo dañuy am défaite rek ñoom di dem ñoo leen mun si lépp barki salaatul fatiha mooy maanaam gis nga yàlla day fay xol ñu dañoo nekk ay ndaw lis ñaaw gisoo koy ànd ak moom am 30 ans wala 28 ans ñëpp ay xale lañ boo xoolee démb xam ne lis ñaaw ay xale lay àndal te moo tax ay xale yu mbooloo doon benn ñu suñ gàllaaj loolu kese la du leneen mbooloo doon benn wala sëñ doon benn xale lay àndal kay gën a nekk xale gën a wóor am na saar bu wàcc fan yi sax waaw non saar boobu noonu la xam yegg seegul de man maa am xam-xam bi quoi si man la wàccagul waaw gën a mooy gën a nekk xale gën a wóor xanaa déggoo ma la jaw la woon naa cucu bugaara yi njaay njaka cas i ñu mën bëpp barki Serigne Touba Mbacke mboroo yéesi rawaani yéesi ñoo ngi nii dawuñ dara lama la moo ñu yëm si àdduna taalibe ak Baye Fall ñun boo ñu wanee taalibe rek wala ñu Baye Fall yaa ñu moom ñun mais leneen loolu boo ko indi rek ngay fekk fii marché Mame Binta la lu waay bëgg am na fi am na lépp rek
mais loo ñu woo dañ la si wuy mais ñun fu ñu dem drapeau jàmm nga la ñuy yëkkati te jàmm la ñuy dox salaam la ñuy dox barki salaatul fatiha yàlla na yàlla defal jàmm. yéen a nga man maa lay remercier bu baax a baax. wallaahi Fodé di la bëggaat bu baax a baax. booy nekk si biir mandat yi si biir yàgg na trop mandat yi si biir yàgg na trop waaw. gars yi jàppale leen ñu bàyyi si barki Seydina Muhammad Baye jeel bi gars yi barki salaatul fatiha ñu fa nekk te defuñu dara ñu ëpp fuuf ñu fa nekk def dara Baye fee dafa metti de barki salaatul fatiha Baye nañ leen jàppale gars yi gaan xool nuñ génnee foofu ko am mbokk gaan nga jéem a dem seeti barki alxuraan ki fee dafa tar gaan fee boo fa ne barki salaatul fatiha nga nekk jàmbaar dëgg moo la siy génnee wala ngay gis say mbokk barki alxuraan boo neewul jàmbaar gisoo say mbokk day métti torop si yow Baye ñooñu deewuñu te ñeen a tëj kese natt lañu am kon Baye gaan bu ñu leen fàtte barki salaatul fatiha Baye nañ leen jàppoon ñu tëdd sa loolu hôpital yi feebar Baye ku si mun dara Baye dimbali leen Baye te yàlla tax Baye ba ñu jug delluwaat seen yite Baye gars yi dëkk bi am na ay problème de barki salaatul fatiha am ay problème gars yi barki alxuraan mais boo ko dund mënoo xam gars yi Baye nañ jàppale gars yi gars yi wër na Serigne Touba Mbacke gars yi ñu nekk si jéel yi rek gars yi ku fa am mboq dama nga dem seeti ko gars yi barki salaatul fatiha boo fa néewul mënoo xam rek Baye mooy loolu gars yi wër na Serigne Touba gars yi xam rek mooy loolu gars yi su may wax sax si loolu mooy loolu gars yi. Fodé comme ni ma ko waxee chaque jour rek kaso du dëkkuwaay ñu baax ñu ngi fa ñu bon ñu ngi fa gars yi nañ bàyyi xel loolu ñett rek moo am si kaso tëdd mu jeex dee mu niil daw mu raw gars yi nañ leen soutenir ñi si biir jeel bu baax a baax 14 régions yi nag laa wax nag fépp fu détenu nekk rek gars yi war nañ leen gersu bu baax a baax a baax di bëggee waat ñëpp di ziaraat ñëpp di wax justice à Fallou Fall justice à Fallou Fall doxal ñu